dalee nag jàmm plainte bi commission de régulation du secteur l'énergie def contre Tabaski Ngom ci mbiri 700 millions yeeg lu teg parquet financier baa ngay baral ay jéegoom ubbil journal Les Échos audition ya tàmbale na moom président commission de régulation du secteur de l'énergie démb la ko yoon woolu woon déglu ko ci diir bu yàgg plainte bi ne moo ko déposé dëggal na ko ci kanamu enquêteurs yi ba noppi joxe ay détails ci tuuma yi ñu gàll ci kaw Tabaski Ngom ne daa luubal xaalis ki ñu jàpp ne daa luubal ba tax jamono ji mu yeewoo ca Sambour 43 ga ci Rëbës di Lat Diop journal L'Observateur nee nañu ak wër gi yaramam su tante na moom ancien DG bu LONASE bi mu ngi yëg ci yaramam loo xam ne jaaxal na ay awokam ba tax ñuy sollicité waa pôle judiciaire financier ngir ñu xoolal ko wér gi yaramam moom Lat Diop ndax may na ko muy des fi ñu ko denc wala déet fañ ko denc di Sambour 43 kam ko bokkal di Farba Ngom ba léegi ay awokam mënuñoo jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi yëral journal Source A yéeni kaay gi ñu xamal ne conseil yu Farba Ngom yi saisir nañu bu yàgg ordre des avocats ngir am jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi waaye ba léegi mënaguñoo am autorisation ba léegi ñu ngi xaar ab feu vert ñuy fàttali ne conférence de presse boobee le 22 janvier bi weesu la ko avocat Farba yi bëggoon a amal waaye lañ amutoon mooy autorisation depuis talaata ji weesu nag ca lañ saisir ordre des avocats waaye ba léegi bâtonnier baa ngi tànqamlu ñu des ci journal bi ak Mansour Faye mi jàpp ne lim nekk yëpp Ousmane Sonko moo ko teg ba tax muy xamle ci biir journal bi ne du ragal du sàcc waaye tamit du fenkat Mansour ne li ma bëgg a wax lenn la Sonko na xam ne mënul tëj sama ruu man nit ku libre la ba noppi am ngor ñu bàyyi Mansour Faye ak accusation jëlaat journal L'Observateur yéen i ak lem ñuy fàttali mooy xale yi Ndella Madior Diouf yoroon ca pouponnière bi di kër yërmande enquête bu inédite la ci journal bi def 56 nourrissons lañ évacué woon ñaar jot saa ñàkk seen bakkan après placement fukk ak juróom-ñett si ñoom mënees na leen adopté fukk ak ñeent yi des noppi nañ ngir delloo leen seen i mbokk yéen i kaay gi dañuy xibaar fan la bébé yi ñu tudde woon Ousmane Sonko Marème Faye Sall Antoine Félix Diome ak Boun Abdallah Dionne mujj naa génne ab liste sa moom coach équipe nationale bii di Pape Thiaw Walf Quotidien nañu am na gaynde yu bees yu ñu convoqué ca ñooñee xale bii di Assane Diaw ci la bokk yéen i kaay nañu moo tax nag ba presse espagnol bi takk rajo yi journal sportif bu mag bii di Marca nekk foofe ci espagnol nee na mbir mi ak càcc la mu di média ak internet espagnol yi jamono ji ku ne yaa ngi wax ni nga gisee mbir mi journal Source A nañu maa leen di wax li tax journal espagnol yi takk rajo yi Assane Diaw mi dëkk ca Kaolack daa commencé woon footballal réew Espagne ñoom waa Espagne am ci moom yaakaar waaye amuñ lu dul xëy rek gis ko ci liste Pape Thiaw bi ba tax ñu yuuxu sàccee ak lu mën di xew Assane Diaw moom moo nga ca liste ba moom ak yeneen juróomi gaynde yu bees lépp nag ngir renforcer équipe ci jongante mars yi ñu nekk journal Libération dañu xamal ne docteur Aliou Ibnou Talib Diouf mi ñu nommé depuis juillet 2024 ca boppu agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique député bi di Guy Marius Sagna li mu bëgg moo ñu jëlee ko fa li ko waral Guy Marius Sagna ne docteur bi buñ càmbaree passem ci liggéey pharmacie ñu xam ne liñ ko dénk mënu koo doxal nde moom docteur Diouf gàlloon na ci ndoddam jamono ji ab sanction disciplinaire ci mbiri trafic de médicaments kon du yoon ñu koy dénk bi la agence jël leen enquête yéeni kaay ñu dem ca consulat bu Sénégal ga ca Milan biir bureau des affaires consulaires alerte la ñuy def ci ab mafia ci passeport yi bu ñu sukkandikoo ci ab député ab Gambien mën na am passeport sénégalais ci bu joxee 1 million de francs CFA loolee tax na ba ministre bi ñu dénk wàllum bitim réew laaj ñu def ci ab enquête ba noppi di ñaax citoyen yi ngir ñu wut ci ay preuve yu leer ñi yor ay puces yu ñu identifié wul nañ xam ne le 31 mars bu jotee dootuñ mën a jëfandikoo yooyee puces ubbil journal Revue quotidien ARTP di kër gu ñu dénk ngir muy saytu mbir mi moo ko xamle liñ bëgg mooy képp ku yor puce ci sa téléphone ñu xam yaay kan baax na si de su ko defee xanaa ku njubla nga te ci téléphone nga mën a jàpp sab saaj bu dee da ko jaar ci wooteeg wuyu jaa ngeen jëf